sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata ñaar fukki fan ak ñeent ci Ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ji talaata ji rafetul. ñaanuk bis bi: yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, yàlla na nga ma jéggal. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen nattale leelatul qadri ci fan yi tool yi nekk ci fukki fan yu mujj yi. xadis bi Buxaari yi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: taxarru laylatal qadri fi watri min al ashri al awaaxiri min ramadan. rawahul Buxaari. waxtu julli yi: suba waxtoon dana tàbbi 5h53, juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. tisbaar 13h40, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h20, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. gee 20h31, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h08, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili. di so 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. waxtu jàpp wi muy waxtu yu ñuy bàyyi xëdd 5h46, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. waxtu dog wi 19h20, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.